Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kane. loolu alquran te wax na ko leer na nañ ñëpp kayit la lam ci yàlla Suleymaan su ngor daf ko joxoon secret boo xam ne notal na ko jinne yi mu ko notale woon nit ñi Suleymaan nekk yonent nekk buur maanaam boole na ngóor ak nubuwa ak yonent Suleymaan di jëfandiku di soppandiku ci picc yi di soppandiku ci yeneen baahima yi di soppandiku ci jinne yi di soppandiku ci nit ñi di dégg waxi picc yi ak waxi melantaan yi xorandoom yi ak weñ yi ak lépp suñu borom may ko mu di ko dégg ñu daan liggéeyloo jinne yi daf leen daan tabaxloo ay mbalka ay kadir ay kër ay néeg lu nekk la leen daan tabaxloo di ngeen fi alquran di wax bi nga xamee ne Suleymaan gaañu na falammaa qadaynaa alayhi al-mawta maa dallahum alaa mawtihi illaa daabbatul ardi taakulu min saatihi falammaa xarra tabayyana al-jinnu an law kaanuu ya'lamuuna al-ghayba maa labisuu fil azaabil muhiin nga xam ne nit ñi da fekk ci jamono yooyu dañoo nawoon jinne ba jàpp ne jinne amul kumpa suñu borom nag di leen xamal ne jinne am na kumpa mu jaare ko ci Suleymaan Suleymaan mi nga xam ne booba liggéey bu mu mës sant jinne yi dootuñu am jàmm bu dee daf leen a yónni fu sori dañuy naaw bay xëm wala daanu wala ñu seey bi nga xam ne mu ngi leen di tabaxloo tabax bi waxtu wu àggee rek buñ ñëwee di ko wax si fekk mu ngi ci néeg wanagam yet li nga xam ne moom lay yor buy xutba moom lay yor ñu faranklaay gàll ko nii ci ñaari poojam sukkootu ci nii ndeke suñu borom moom na ko foofu buy ñëwee rek di ko wax naan ko tabax bi de àgg na du leen wuyu ñu def neen tabax bi def koo neexul ñu dem toj ko dellu tabaxaat di ko def ba nga xam ne max gi ñëw na maxe yet yi mu sukkootoo woon ba damm ko mu dal di daanu ne suñu daanu bi mu daanoo nag ñu xam ne faatu na suñu borom nag ne falammaa xarra tabayyana al-jinnu an law kaanu ya'lamuuna al-ghayba maa labisuu fil azaabi muhiin bu ñu xamoon kumpa kon daañu xam ne Suleymaan faatu na bu yàgg duñ nekk ci mbugal moomu di tabaxaka tajaaka kon jinne yi dañu daan nuur ci géej gi di ko génnal ay jawaahir maanaam ay per yu rafet ay takkaay yëpp di ko tabaxal ay kër di ko tabaxal ay mbalka di ko defal ay kadir yëpp lu ñu leen di doomu aadama di aajowoo yoo xam ne nit ñi dañ ko daawoon def jinne yi daf leen ko daan sant naka noonu la xam nga alxuraan ngi nekk li bi mu jugee benn dëkku xorandoom xam ngeen xorandoom fourmi te xorandoom nga di wax naan di wax moroom ñu naan leen da ngeen dugg ci kan yi ba ne leen Suleymaan am noote te bu ko yëg moom ñu mu àndal Suleymaan dégg ko daal di ree am dina la noonu picc nga xudd wudd bi nga xamee ne moom itam dem na saba yooyu yëpp dafay gudd li gën a gàtt daal Suleymaan li mu doon liggéeyoo jinne yi mu ngi noonu ndax laaj yi bari nee ni Suleymaan ibnu Daawuda alayhi salaam ba nga xamee ne suñu borom mbugaloon na ko ci àdduna ci njuumte li mu defoon te njuumte li du woon dara lu dul benn statue boo xam ne dafa nekkoon ci këram am fa jëmm yoo xam ne jaamu nañ ko ñeent fukki fan nga xam ne loola moom defu ko moom ci boppam loola lañ ko mbugale woon ñii ne déedéet du woon loolu soxnaam xam nga ni Suleymaan daf daan atte amoon na nag bàyyi soxnaam yoo xam ne dañ ko waroon a atte ak beneen jëm bu mu joteeloon soxna si nag sant Sayyidina Suleymaan ne ko na nga def sama baay mu yey ni nga xam ne noonu la dem ak soxna si ba muy am fitu di ko sant loo xam ne lii du naqar yàlla te mooy jeng ci àtte bi ñu ne loolu te sax defu ko waaye fit bi mu am ba di ko wax nee ñu loola lañ ko jàppal ba doon ko mbugal moomu ba tax nguur gi mu amoon ñu rekki ko dindi ko ci moom ñeent fukki fan mu teg njëen di yelwaan lu mu lekk bu ne ay sarax leen ma lu ma lekk man maay Suleymaan ibnu Daawuda ñu xaañ ko dàq ko dóor ko daañu nekk li sax ne dem na ci benn néeg boo xam ne néeg soxnaam la woon taxaw fa di yelwaan ñu dàq ko soxna si tafli ko ci kanam am na benn waaye boo xam ne sax dafa ne benn màgget bu jigéen dafa génne potuwaas bu fees delek taw xëpp ko ci bopp ak ci xar kanam mu nekk ci tiis woowu ak tumuranke boobu ba suñu boroom génnewaat jaaro bi nga xam ne ci la secret bi ko faloon nekk ci biiru jën wa ba mu ko defee njanaaw yi ak njaal yi ak jinne yi ak seytaane yi bàyyi na yépp dellu si wër ko ñi ko tooñoon di ko jéggalu mu ne leen déedéet loolu dogalu yàlla la
ba ngeen ma tooñee merew ma leen ba ngeen ma jéggaloo itam ñoo ba ngeen ma tooñee laa yemale képp lépp yem ci sama xol nga xam ne loolu lépp ci wane ne bàkkaar dafa am gaaf boo xam ne ci adduna ji rek lay dal di tàmbalee tey suñu borom képp ku ko gën a jege yow la sa bàkkaar gën a woyof da nga dem ci jege yàlla ba ñu di la jàpp lu tuuti loo xam ne bu keneen defoon sax ak jaamu yàlla lay doon ci moom moo tax ñu ne xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabiin daañu nekk li ne Suleymaan moomu alayhi salaam di ko ngelaw li daan yóbbu ci cafem boobu dem na benn bis mu sol mbubb mu bees mu rafet mu xool mbub mi mu mel ne daal daf koo xaw a yéem rafetaay bi rek ngelaw li daal ko ne teg ci kaw suuf mu ne gëdd ngelaw li ne ko waaw lu tax nga teg na bañati maa yóbbu te digalu na la ko mu ne ko nun kat booy topp yàlla rek lan lay topp waaye boo bu leneen nekkee ci taxaw lu dul yàlla mu daal lay bàyyi yàlla yóbbu ku nekk dégg na ne suñu borom defaloon na ko ngóor loo xam ne amul keneen ko am gannaaw amul ko mosoon a nit la ko njëkk ndax dafa ñaanoon suñu borom loolu alquran wax na ko dafa ne woon rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab suñu borom da ma may nguur boo xam ne dootul yàlla ci kenn ni sama gannaaw yow mi nga xam ne yaay aji maye ji suñu borom may ko loola ba tax na yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam ak li mu ëppante bi nguuru adduna lépp am na seytaane si ko mas a dikkal ci melaw mu jàpp seytaane sa naj ko ba xelam demoon ci yeew ko jutubaa mu won ko yëpp gannaaw bi mu fàttali ko mbokkam moomu di Suleymaan te ñaanoon boroomam ne ko suñu borom may ak noteel ak kattan boo xam ne du ko may keneen gannaaw mu bañ ñaan ga mbokkam moomu ñaanoon mu yàqoo ci moom Suleymaan moom nag suñu borom daf koo notaloon nit ñi ak jinne yi nit borom xam-xam yi wax ne kenn mësu la moom adduna ba mu nekk lu dul ñeent ñi ñu ne ñaar ñi nit ñu baax lañu ñaar ñi di ay yéefar ñaari nit ñu baax ñu ne kii Suleymaan la kii Dul Qarnayni ñu ne ñaari yéefar yi kii moo di Namruud du Kanaan kenn kii moo di Buxtu Nasr tubaab yi wax na di ko gën a soxla yonent bi ñu naan Suleymaan nag bu nga xamee ne not na réew mi te booba adduna bi ñu doon wax xamaguñu Amérique xam ngeen ne Amérique ci 1492 la ko ku ñuy wax Christophe Colomb njëkk a gis moo ko xamal nit ñi kon booba bu ñu lay wax adduna jooju lu mujj bi adduna bi bees te mooy Amérique booba bokk ci yoon mën naa am sax booba Europe xamaguñu ko li gënoon a si moo di lu ñuy wax maa bay na mexlay ni la Mésopotamie diggante Diflata ak Furaat maanaam Tigre ak Euphrate ñaari dex la ñu yoo xam ne seen diggante dafa bari histoire yonent yu bari foofa la ñu doon dundee xew-xew yu bari ci àdduna foofa la xewoon yonent yàlla Suleymaan nag ñu ngi dëkkoon ci Palestine Palestine kooku bi nga xamee ne moom ci boppam moo ko dëkkoon te Daawuda dañuy bàyyi moo notoon réew mi ba dugg fa nekkoon yonent nekk itam buur Suleymaan nag di doomam di Daawuda génne àdduna moom Suleymaan mu nekk buur moom it nekk yonent moom moo tabax jàkka ja moom Suleymaan moomu nag dafa amoon borom xam-xam yu ko daroon wax naa ne ñaar ñi ci gënoon a siiw gën caa bari xam-xam moo di ku ñuy wax Aasib ibnu Barxiya ak ku ñuy wax Balaam ibnu Baaxura Balaam ibnu Baaxura wax naa léegi ñu ko Iblis naxe ba génne ko ci mbaax yóbbu ko ci mbon génne ko ci texe yóbbu ko ci texe bi moom Aasib ibnu Barxiya moomu nag téere yi sax ci bi ñuy firi qaala lazina indahu ilmun min alkitaabi ndax suñu borom tabaraka wa taala moom tuddul turu Aasib ibnu Barxiya dafa ne rek ki nga xam ne yàlla jox na ko xam-xam bu jóge ci téere ba maanaam ñu wax ne téere bu ñu si lawhul mahfuus dafa ne bi Suleymaan bu amee benn bis boo xam ne moom nguuram dafa notoon njaa àll yi ak ngenaaw yi ak nit ñi ak jinne yi dañoo wax ne picc yi dañ daan sësale seeni laaf bu dee tukki ba mel ni nii bu ko defee tàngaayu jant bi ak ci moom mu nekk ci ker fi mu jóge ba muy jëm suñu borom dafa wax ci alxuraan ne tàggataloon na Suleymaan ngelaw buy tukki ak tapi la daan toog ngelaw loolu
xëy na ay jinne la doon wala ay malaaka wala mu daanoon doon ci melaw ngelaw daal la ko daan fabe yóbbu ko ci réew mu jëm lu mu sori sori ba li mu amoon ci nguur daal doon na kéemaan am benn bis nag mel ni picc ci picc yooyu nga xam ne ñoo daan ràbbali seen laaf yi nekkul ci bërëb ba mu gis ne ceeñeeri jant bi dana ko jóge foofu picc moom mu ne hudd wala picc ko wax mu sa njuburu ba mu tëb ko picc moom ne bu ñëwee danaa ko rendi wala danaa ko mbugal goo xam ne dana ma wax lu tax mu dem te tàgguma picc mi ndekete dafa réeroon dem ci réew mu ñu wax Saba la reine de Saba da ngeen ko di dégg am na sax ci film cinéma yi la reine de Saba moo doon ko ku ñu wax Balqis daañu wax ne doomu nit ak jinne la woon kooka nag nekkoon ci nguur gu màgg ba ko picc mi wax bu gisee dem nekk li ko nag Souleymane picc ma nag fàddu gi mu fàddu Souleymane gis ko ba tëpp ko ne bu dikkee danaa ko rendi wala mu mbugal ko wala boog dana ma wax lu wér lu ko bàyyi lu ko tëyewoon bu mu dikkee def ne ko man day dama génnoon réew mi demoon naa nag ci réew moo xam ne mu kéemtaane la nii la mel jigéen nag moo yilif réew ma nit ñooñu nag jubuñu amul benn yonent bu leen gindi dañuy jaamu jant bi seytaane nax na leen ba rafetal leen jëf dañuy jëfe dañu gëm ko ca loola la ñu nekk Souleymane nag bi nga xam ne bindaat na leetar ca buur bu jigéen boobee ñu tuddee Balqis nekkoon na ñëw tuub si dugg ci diine ba nga defee ndaw soose dal di woo ay maanaam conseiller ñi nga xam ne daal ñun la war a waxtaanal diisoo moom ñu ne ko ñun am nañ kàttan kenn mënu bu si dikkee daanu ko def ñu daan def ñëw mu ne leen boobu yooyu am kàttan kat dañuy def buñ dikkee ci réew buñ ko notee ña fa gënoon a tedd la ñuy gën a tedd bi ñoom la ñuy féetale suuf ña fa gënoon a tedd bi la ñuy yëkkati te loolu daal ak yàq lay doon donc mu ne leen daal li ma xalaat daal mooy nañ ko dajalee addiya ju mag yónneeku ko neexale ko bu ñu dajalee addiya bi ñu ko yónnee Souleymane ne man li ma yàlla jox moo gën alal ji ngeen may xelentoo na dellu ci fii suuf wala boog danaa feesal réew ma ak i soldat daañu ko faraxal ba nga xam ne leetar boobu dégg na nag te mu woo gaañu wax leen ko moom Balqis mu dal di fabu nag jéem a fekk Souleymane pour tuuf si amoon na nag benn trône boo xam ne boo xam ne bu rafet la ba jéggi dayoo Souleymane bëggoon na nag ci ba jox ko te bu ndaw si nag ñëw ba tuuf dootu ko mën a nangu ndax booba jiitu la alalam dootu dagan ci kenn Souleymane nag ci fi mu doon attee mu wax gaa ñi fi nekk ci diggante nit ak jinne ne leen ku ci am man indil ma ci ndaw ko nga xam ne jóge na ci réew mu ngi ñëw ci lu gaaw a gaaw ba mu agsi balay ñëw di tuub ndax bu tuubee dootu ko mën a nangu am jinne bi fa nekkoon bu ne jinne lu mag ne ko man day te Souleymane daf daan xëy di atte ak di waare ba bëccëg mu wàcc bu ngoonee mu gon mu ne ko nag mën naa laa indi suuf ba bala ngay jóge fii maanaam bala ngay wàcc du ñibbi Souleymane xeeb na lool am na jenn waay bu fa nekkoon di yàlla jox xam-xam mu mën a lii law nax ko kooku ne ko man day mën naa la koy indi boo xetee bu sa baram dëkk yi dalee ci mu suuf lu day yëkkati ko waat kooku nag mu fas loolu yëpp maanaam ñii firi alquran yëpp te ñu di ay borom xam-xam ñi ci ëpp leen kooke ak ñu barxiyaa ak ñu barxiyaa nag la dañ bay di wax ndax moom man boobee mu amoon ba ëpp kàttan fuuyal jinne ni fan la ko jëlee woon loola nag moom àndoon naag Souleymane di topp yoonu Souleymane di ko jubal di ko xamal ay secret ak ci mbóot moom it ñu góorgóorlu not bakkanam ndax moom du woon yonent waaye wàlli la woon ba su borom may ko mu mën a yër lawhul mahfuz xam secret yi nit ñi ak jinne ci loolu mu xam al ismul azim lawhul turu suñu borom mu mag yi nga xam ne buñ ko tuddee lépp luñ ci jublu rek loola am pour moom nga xam ne yonent bi sallallahu taala wa sallam ba mu ko waxtaane sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf ko laaj mu ne ko loolu kenn ko xamal jigéen ndax tur woowee kenn du ca ñaan lu jëm ci adduna aati mu barxiya bu fekkee ne jëfandikoo ne ko ndigalal Souleymane daf ko jëfandikoo ngir liggéeyal Souleymane te Souleymane yonent la boo xam ne liggéeyal ko ngërëmal yàlla nga ca kon ñaan ko mën dina ci adduna loolu yàlla mi nga xam ne itam suñu borom xamal na leen ko ñooñu ñu ñëw la benn
xutbul xaw bi rek moo koy xam wala chage bi mooy koo xam ne doo nekk xutbul xaw bi ci suñu borom tànn la beral la loxo la Elaaji Umar Fuuti wax na ci maax ne suñu borom xéewal na ko suñu yàlla moomu nag moom la Atif ibnu Baqiya jëfandikoo ba nga xam ne Suleymaan bi mu xetee bi mu siggee rek dal di gis siis ba nekk ci kanamam loolu mooy laaj bu njëkk bi. Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Un chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kane.